waaw ñu wéyandi ak yéen xam Thierno jot na ginnaaw bi ñu leen waxee ay maamam ca kooki dañuy ñëw ci ay maamam ca Mbàkke sëriñ Mor Anta Sali booy juróom mooy sëriñ Abibullah moom lañ daa woowee maam Balla Aysa di doomi maam Maram Mbàkke soxna Jaara Buso ak maam Faati Isa ku ne xam ne ñooy waajuru sëriñ Tuuba ak maam Thierno ñoom ñaar nag seen ñaari waajuru jigéen yi dañoo bokkaat benn maam mooy sëriñ Ahmadu soxna Buso Mbàkke maam Faati Isa ndeyam di soxna Absatu Mbàkke soxna Absatu Mbàkke di doomi sëriñ Ahmadu soxna Buso Mbàkke soxna Jaara Buso ndeyam di soxna Astawaalo di doomi sëriñ Ahmadu soxna Buso Mbàkke moom lañu naan ñaari sëtam yu baaxee doy nañu seere Seex Bamba ak Thierno lii ak biire kon nag ginnaaw bi liñ xamlee ay maamam dina ñëw bii di ñëw fan la juddoo kañ la juddoo nu ko sëriñ bi doon sàkkoo incha allah continuer leen di amee abonné partager commentaire ñu woy ak yéen ci xam Thierno jot na